xaalis yi boo demee seen kër yi peut-être ay jàng kaamil ak xasida yooyu mi ngi am waaye dañu remarqué ni dafa am ay géwél yu fay ñëw ay influenceurs yor seeni sinap sa baay def ndàngam yaay jàmbaaru Serigne Touba bi demee noonu loolu xanaa doo ko ñaawlu Pawlish léegi yéen ñi dem fépp dugg fépp màggal gi gis nga waxtu julli jot bañ influenceurs yi ñoom ñuy yor alal ñu ne kaay heure julli jot na loolu yaa suy tontu moom peut-être loolu non parce que yéenay dugg fépp nag yéenay dem fépp parce que noonu congaan nit ku ne jullit nga te ay malaaka ñoo nekk sa ginnaaw àdduna looy wax fii da nga koy waxaat yéen ñi sob ba ñëw ci man sob ngeen ba dugg fépp est-ce que 5 heures jot na wala timit jot na bañ ñu ne kaay leen bàyyi tëj leen lépp ki ñëw julli sàqulaay taala ak màggal gi est-ce que mën ko gis waaw non mais dañuy waxtaan non mais parce que non mais waa gis non mais congaan dañuy waxtaan est-ce que mën kaa gis ñoom ñëpp julli jot ñu ne kaay leen julli gisoo ko ci gisoo màggal gépp vidéo ngeen ay lekk vidéo ngeen ay naan vidéo ngeen sango piscine amul foo leen vidéo julli te julli moo gën a rëy caat na amul kenn ku ci julli ci ñoom takkusaan jot wala tisbaar jot ba ñu kaay leen julli lépp ko dañ ko nekk seen àddina lii ñu def ni jàpp dañ ci am ndax amuñu ci yàlla iblis lañ ci am ak yàq seen alal amuñu sëñ Tuuba amuñu ci dara ci àddina nit a ngi jël ci màggal gi juróomi junni nga def ci ay millions borom juróomi junni moo la gën a am màggal aller ak retour parce que vidéo ko wonewu ko jëndul xar peese yàpp la def jox ko ay nit mu lekk berne mën tawee ci lool nit a ngi jël ay millions te ko ci màggal mooy progrès defal ko nga Sëñ Tuubaa ay Sëñ Tuubaa bi def kenn vidéo ko des fois nit a ngi jël ay millions jënd ay nag gileem woo si nafkat waaye yow loolu koo ko defal ko Sëñ Tuubaa ne say lekk say waa kër nga koy lekk gis defoo ko teyar rek tax woo nga say nit ñu vidéo ko nit ñi vidéo site internet yi génn ñu manqué ñi ñëw vidéo ko ñi ñàkk fu ñëw vidéo ko tuur def puukare kii mooy diw loolu ban sens la am. puukare sant la rek seen sant gi la ñuy yaatal rek. congaan sant la ñu woote ku ne ak ni nga ko mën a defee. yow des fois da ngay naafeq. naafequma da ngaa wax ma wax la li ma ci xalaat. des fois naafeq da lay dugg te doo ko xam. allez-y waxal. lii mooy sant sol summeeku takk say or pour ko rek mooy sant ñu naan premier solo deuxième solo mooy sant. loolu sant. non dañuy waxtaan ba xam loolay sant ci yoonu diine laay wax loolay sant ci yoonu diine yow jàngal Alxuraan loolay sant ci yoonu diine dañuy waxtaan loolay sant ci yoonu diine màggal du soo bis ñii dem nañ ba bëgg a sotti bi màggal gi sorti dañu bëgg a sotti màggal gi ngénte solu summee ko ci takk nga xamee ci mariage dem nañ ba bëgg koo def ngénte ay xale yu ndaw tekki ñu dara duñu dara amuñu dara melu ñu nen màggal lu Sëñ Tuubaa bi ñu bëgg koo def sotti mais duma balaa mi kenn ku dul Mbàkke yi dëkk bi nga xam ne seen maama liggéey lii yéen ñi mën a nettali Sëñ Muntaxa li nit ñi def ci màggal gi nettali leen ko li xale yi def ci màggal gi yéen ñi mën a nettali lépp ñii ñu ngi def lii ñii ñu ngi def la bon sëñ bi ñii ñu ngi def la bon ñii ñu ngi meesu ñii ñu ngi takk ay émaay léegi ngir jëmi Seydina Muhammad yéen ñëpp am internet yéen ñëpp am tiitu nettali leen ko li màggalu ren bi mel tey li màggal gi mel Touba boobu musaana ñëw da ngay stressé soo musaana wax màggal jot na da ngay stressé yow doo def ay mees doo émaay doo sol tubay doo def leen bu ñu ba xale am fit ñëw jëlee Dakar soo bi indi ko biir Touba ku ne mu am piscine ku ne di sangu coow am ñu bon ñi ñëw vidéo yi am ñu naan soxna diw papaay diw xoola jànkat yi ñoo gën a ñoo gën a ñàkk fayda ci lu yàlla bi ñoo gën a ñàkk doy di ñoom ñoo gën a ñàkk fayda xeet kuy jàngkat moom ngay jàngkat di tagg ngay tagg yow yaa gën a ñàkk fayda ci lu yàlla am na ñu am classe am na ñoo xam ne alal yóbbu leen màggale leen yóbbu màggal moo tax ñuy jàng màggal moo tax tey ñu jël fonk bis bi xoola jàngkat yi ma gis ci internet bi ñàkk fayda mën tawee su doon ñëw dañ leen fay ñu ñëw pour dundal guddi gi nga naan say jàng ci mbiru Sëñ Tuubaa mu ñàkk bañ a fay looloo ëpp alal ci àddina dañ ci am yàlla dañ ci am diine dañ ci am tuyaaba moo gën a rëy ci àddina est-ce que dugg na daare kamin est-ce que dem nañ jumaa ja taxaw ci jumaa ji jàng li Sëñ Tuubaa woote dem leen ci jumaa ja ngeen jàngale ma li ma bind yëpp ngeen jàng ko ci jumaa ji léegi da ngay gis nit ku tekkiwul dara ñu naan ko soxna diw wala sëñ diw di ko jàng ci bëy bu Sëñ Tuubaa di ko dàqanteeg yow sa tur jàngkat yi ñoom
xam fu may fay caat na ñoo gën a ñàkk fayda ñoom ñoo gën a ñàkk classe ci nit ñi ma xam ñoo gën a ñàkk fayda ak paawu géwal yeeg magu géwal yeeg xale yi géwal yi ñàkk fayda mënta weesu màggal ñoom ñu ne gëmuñu Sëñ Tuubaa ñoom dema barke salaatul ala nabi bu dee gëm nañ Sëñ Tuubaa yàlla bëgg seen rasulullah ñoom gëmuñu kenn soobi dañ gëmuñ nit ñi gëmuñu Sëñ Tuubaa gëmuñu ko sax xoola barke yow da ngaa mës a gis kenn ñoom ñu dem jumaa ja ici mës ngaa gis ñoom ñëpp ñu dem jumaa ja màggal fan la màggal foo ko defee baax na. ak non màggal du foo ko defee baax na. parce que bërëbu màggal Touba la. waaw Touba waaw. ci jumaa ja ñaan dem ci nit ñi jàng kaamil nga jël sa benn xool am na ñoo xam ne ñu ngi dal ci jumaa ja amuñu lu nekk nga jëw jox leen màggal mu tawee su loolu. ak ñuy jàng ci jumaa ja jël ay ndox mu sedd ay glace teg lu màggal mu tawee su loolu mais est ce que bés gaa gi ñoom ñëpp ñu dem ci jumaa ja lépp pour que rek fi nekk pour que rek ci àddina fi nekk pour que ci àddina jànkat yu ñàkk fayda ñoo gën a ñàkk fayda ci àddina bi bàyyi seen li leen Sëñ Tuubaa jàngal lépp lu ñu jàngal ci biir Sëñ Tuubaa da koy jàngal doomu aadama ndax alal ku waxul dëgg wax fenn ñi ñu def ni màggaluñu amuñu ci yàlla amuñu ci yonent bi amuñu ngërëmu Seexul Xaadim pour que nekk seen àddina si Sëñ Tuubaa boo ci defee 100 francs déwén ci def 500 boo ci defee 1 million ndax pour que déwén doo ci def dara parce que sa àdduna day yàqu li ñuy def nii affaire àdduna pour que ku ne di wane sa talent kii wane li mu sol ku wane te nag ngeen ñi dëkk Touba seen maam liggéey lii lu jig njaag yéen yëlay njaag yéen laa jox toor bi yéen laa balaame yéen la xamul li seen maam liggéey ci dëkk bi. ñoom lan moo ci seen part de responsabilité. merci Touba dafa ubbeeku pour ñëpp. ku nekk ak sa kër waaye fii titre foncier la. waaw. fii titre foncier la de. Sëñ Touba. Sëñ Touba ko moom. dëgg la. seen maama ko moom. sa kër yaay yow. soo bëggul dara lu bon am fa du am. fii seen kër maam la. ni Baye Fall di kare nit ñi naan bu kenn mees bu kenn tox cigarette Baye Fall yaa ngi gis am nañ Baye Fall yoruñu Motorola téléphone lañ yor bi TikTok bi dugg lépp lu am lépp gis nañ ko des fois ñàkk fay da leen dikkal ñàkk fay da mën ta weesu seen dëkku maam bi dëkk bi nga xam ne dëkku Seexul Xadim la ñu gis ci puukare yi ngeen mën koo faj ci benn jour ngeen mën koo lijjanti ci benn jour parce que gis ngeen lépp di daw ci réseau bi ngeen mën a woo Baye Fall dem leen dugg fii na lii tas day tas par force parce que seen dëkku maam la seen maama ko liggéey des fois ñàkk fay da leen dugal ak complexe da leen dugal alal da leen dugal ak succès da leen dugal ak xamanteeg ñoom seen biir ba mënuñoo def lu bon xamanteeg seen biir ba xam ne nit soo biir xamanteeg ñoom seen biir ba mënuñoo def te nit soo parce que ñoom ñooy lëkkaloo seen biir lu jig ngaak yélay ngaak mag yi seen wàllu woy na yéen yéla fi def seen xale yi yéen a mën a lijjanti seen dëkk maam ba mu baax Touba fu mu saan dégg màggal jot na képp kuy jigéen da ngay stressé xeetal du fa dugg léegi xale yaa ngi def make up def ay xef yu gudd def seen i conférence def seen i tante ñu baax ñi ñëw ñu bon ñi ñëw jànkat yu ñàkk fayda ñëw géwal yu paay perte yi ñëw géwal yu mag yi ñëw ci tagg nit nga war a tagg Sëñ Tuubaa di tagg doomu aadama ngoo xam ne papaam liggéeyul maam liggéeyul nanga yow la doomi diw ndax alal ci bisu màggal looy ni soo bis looy ni bon na yem Dakar looy def lu baax na yem Dakar looy jëf melokaan du ñaaw looy ñaan looy wayaan na yem Dakar fii boo lépp ñëwee changé na seen comportement nga xam ne màggal benn jour la yàggul cogal màggal yàggul benn jour la màggal benn jour la mënoo ci am loo ci amul woon ci àddina mënoo coo def loo fi del woon ci àddina des fois ma gis ñitu soo bis yi nit ñëw ñu dar ko ay doomu diw ñàkk ñoo xamuñ sax Touba lañ ne ñoo fàtte nañ Touba lañ ne ci àddina fàtte nañ fi nekk ci àddina ndax alalu àddina ndax affaire soo bi ñoo ñàkk fayda ñii ñoo bon ñoo ñàkk fayda mën tawee su ay xale yu ndaw tolloo ko dara ci àddina ñàkk fayda des fois nit a ngi jël ay millions def ko ci màggal gi barke Seydunaa Muhammad billaahi wallaahi wa taalaahi nit ko gis ci àddina am na benn jigéen bu ma gis ba def ay saaku ceeb def ci ay nag doomu Njuga Kewel la nu mu tudd soxna moom mi xaw ma ko mosuma koo gis xoolal li mu def ci màggal gi takkul chaîne takkaayu te amaana mën a takk lépp ci àdduna parce que papaam am na lépp waajur am na lépp dafa jël ay paan def ci ay ceeb pour dimbali doomu aadama loolay màggal puukare amu ci lu ñàkk fayda amu ci def ko te yàlla tax def nga ko te yàlla moo tax nga def ko ak jëmbal màggal gi ay xale yu ndaw tollu ci àddina amuñu dërëm tekkuñu dara nekk ci dëkk bi réewande mën tawee su loolu bisu Sëñ Tuubaa ñoo ci def lu ne ay fecc ak ñii di kottante ñii di fënte ñii di sisa su ma dem ba gis ay dara sisa moo tax man màggal gi lu mu rëy rëy benn place lay toog bëgguma ñu limaale ma bëgguma ñu ne foofu parce que nag
lu may jëf wala lu may wax day fekk man ma nekk fa. absolument. ñoom ñëpp leen noonu maa leen gën a xew su ma demoon ma la ñuy topp caméra yi ma la ñuy dar parce que man la Pawlish. jaay ma sa bopp mais su ma demoon tey caméra yi ma lay dal fa force mais lépp bëgguma lu may def naa ko yemale Dakar lu may def naa ko yemale fii du dëkk Showbiz. fii dëkk jaamu suñu borom la. d'accord mais très bien balaa ñoo génn foofu ñoo gis benn sax moo dafa mu ne sañse ak yenn affaire yoo xamante ne daara bis bi ci la bokk. waaw loolu da nga koy laaj xam naa moom moo ko jàng ci alxuraan wala moom moo ko bind ci alxuraan na saar yoo xam ne ñoom xam naa ñoo ko créé wala seen saaru bopp la da nga koy laaj moom mi wax loolu parce que man jànguma alxuraan bu xóot jànguma saar yu xóot moom mi jàng alxuraan tey oustaz te ma wax ci oustaz da ngeen koy laaj ba xam moom fu mu ko bind dëgg ah boo ko laaj damay dugg parce que loolu da nga laaj oustaz Sall da nga laaj ko oustaz yi ñoom ñi xam yoonu du diine wala kii oustaz da nga laaj ko congaan. d'accord Pawlish Mbaye moom la ñuy am jotaak tey allez-y alors dernière question bi mooy wax nga ko léegi tendance la jigéen ñi nga xamee ni seen màggal wax dëgg yàlla dafay xaw a niru ak defante ak puukare bu ñu waxantee dëgg rek dañuy takk or solo ko summi di jaayante ku gën a bari loolu takk or ak yu demee noonu loolu moom xanaa doo ko génnee nag ci sant yàlla gi nga xamee ni mooy wane xéewalu yàlla yi nga xamee ni yàlla may na la kaay ba xam la ñaar loolu xéewalu yàlla am ay or yu bari di ko takk barki seen nafa du xéewalu yàlla nga takkee ko fi ko jël a takkee nga takk ko fi nga ko jël a takkee lu xéewalu ma tawee si loolu takk ko ci xew est-ce que di nga gis dëj takk ci or yu toll doon waaw kon ni ñu respecté dëj fa nga ko dëj est-ce que duñ ko respecté màggal gu màggal nit ku gaañu du ci puudaru nit ku gaañu du takk ay or nit ku gaañu du ci def folklore parce que nit ki dee na moo tax màggal la niñ fonkee dëj nañ ko fonkee màggal gi xale yi def lépp ñu ngi influencé xale yi bi amaana li ñu jëm moomuñu ko dañuy luyee xanaa xamul lu ne am na ci àdduna luyee am na lu ne am ci àdduna luyee or am na fi luyee kër am na fi luyee néeg am na fi luyee oto am na fi luyee lépp am na fi lii jàppal ni xale yi li ñu def nii defante mën tawee su nga jël say or luyee ko teg sa karal wax teg sa kayitu kër ndax lii mooy doom bàyyi yow ñoom ñëpp li ñuy def dañuy duul nii ay duul kan la ñoom ñëpp dañuy luyee seen or takk ko ñoom ñëpp dañoo luyee seen or waaye dem bu ñu demee bay luyee yéen nga xam ne luyee or am na dañuy luyee seen or pour defante mais booy defante kenn demal ci laabaan wala ci tuuru famille wala ci ngénte mais Sëñ Tuubaa nga xam ne moom yàlla ko def lii moom ngay defante bisam bu sell bi bisam bu rëy bi xanaa kay booy defante kay da ngay defante ci ngénte wala ci laabaan wala ci matinée wala ci soirée wala ñu tuddee la xawaare mais ba Sëñ Tuubaa bi nga xam ne Sëñ Tuubaa dafa defante ba yàlla may ko lii mu xeex ak ñëpp gañe ñëpp julli fépp yàlla may ko lépp kon defante mën tamee moom mi defante ba gañe lii nga bëgg a ñëw ne da ngay defante ci kawam yaay torox saan na moo yàqu doo am doom doo am jëkkër akam bu la dalee wala ak njabootam bu la dalee doo am lu baax fii Sëñ Tuubaa loo ko jëfal lu baax suñu borom way la ko am na ñoo xam ne ñu ngi yëkkati ay millions barki alxuraan ko nekkoo ci màggal bi màggal gi baa jeex dañuy jooy parce que xam ne màggal bala moo ñëwaat déwén ñooñuy murit am na ñoo xam ne ñu ngi jooy ma màggal gi jeex na yor la jeex am na ñoo xam ne ñu ngi tur xéewal na parce que déwén ba déwén lañ koy defaat ñooñu ay murit sa deex ñii nekk ci soo bi duñu ay murit day am ak événement boo xam ne day naan bëgg naa Sëñ Tuubaa di yuxu ay dulkal lañ bëgguñu kenn bëgguñu alal lañ bëgg alal la ni jaamu bëgguñu kenn buñu tegoon barki alxuraanu karim wax la billaahi buñu tegoon fi kaamil li Sëñ Tuubaa bind lépp teg ci 500000 li Iblis bind lépp ci lu bon teg ci 3 millions Iblis bi leen jël ni Sëñ Tuubaa xaaral yow jël Iblis bi dem barke Seydunaa Muhammad billaahi barke Seydunaa Muhammad li Sëñ Tuubaa bind yëpp ci ay xasida buñ ko tegoon jël 1 million teg ko ci xasida yi Iblis ñëw li Iblis waxoon lépp ci lu bon teg ko ni à droite jël 3 millions barke pour nga xam ne bëgguñu sax les déjà Touba dina naan waa Sëñ Tuubaa xaar ñu jël Iblis ànd ak ñoom dem ak 3 millions yi lekk koo xam ne gëmuñu kenn ñoom ñi nekk ci internet bi laa wax kaay ma xam ne ñi naan ay murid lañ ay fenkat lañ duñu ay murid man ñi nekk ci internet bépp laa wax kaay ma xam ne ñaan am na évidence yi nekk ci internet bépp ni xoola kenn du ma tontu aba z amul du mindeef ma ci tontu dama leen defi ñoom ñëpp du mindeef mooy tontu Pawlish du kenn moo may tontu du kenn ñaanu ma leen cherché ma leen abbu ma leen demoo fi ñu jëm ñoruma ñoom ñëpp ay fenkat lañ ñoom ñëpp gëmuñ Sëñ Tuubaa amul bindeef ku ma ci tontu ku ma ci du kenn ma te li may wax téere la nit du ko dindee buñ tegoon Iblis nii teg 3 millions ci Iblis lu bon lépp pour ko bind teg ko ci jël 1 million de Sëñ Tuubaa bind yëpp barki alxuraan naan Sëñ Tuubaa xaar ñu yow jël li Iblis dem ak 3 millions yi dem pour nga xam ne gëmuñu sax Sëñ Tuubaa man surtout que sax moom dañ ko xam ak Sëñ Fallu man dèjà man tontu ma man ci Sénégal gii nga am ñaanu waaju dëggantaay jabar nga am ginnaaw man kenn du may tontu parce que kenn mosuma taxaw ba ñaan nit juróom sa kër xawma ko
lekk ma sa lekk seet sama bëgguma say xaritoog nit bëgguma ci def ay collaboration nit nanga ma romb Pawlish ba ma nuyoo baax na ma nuyu baax na soo ma nuyoo yéen nuyu wala nga xool ma yéen xool ma nokk la maa leen doole maa leen gën a réew ñoom ñëpp xam lu ma seqee ñoom boo ma nuyoo baax na ma nuyu may bàyyi léegi intéressé ma li may wax nit ñoom du nga ko dindi kenn du ma ci tontu très bien kenn du ma ci tontu ñoom alors bu ngeen amul question allez-y allez-y bu ñu jógee foofu noonu rek dañu waaw dañu dem ci benn lamb Sa Thiès ak ki nga xam ne moo di Modou Lo ñu tëjee foofu rek Sa Thiès mën na ne actualité bi ñun ñëpp fi la ñu dabee nag combat bi fis nañ ko ñu ne woon Modou Lo da koo ragal ba tax tey ji combat bi taxawul déjà ban la ngeen ciy jàngatal rek waaw defal naa nga gis tubaab la waaye combat non dañoo jógee foofu déggoo mën a na parce que actualité bi fi la ñu dabee waaye kaay donc li ma la waxoon laa ba ngeen dégg ko yéen soo bis maa ngi ko bàyyi Sénégal naa bàyyi ba Dakar soo bii lii sëñ Tuubaa la mais way sëñ Tuubaa ngay waxi làmb ndax journaliste yi man des fois sëñ Tuubaa ngay waxi journaliste te lii ngeen wax bu ko tagg de yaa tontu naa la waxi sëñ Tuubaa mi waxi Modou Lo ak Ama Baldé Jules Baldé Falaye Baldé les gës si yow bi sëñ Tuubaa bi nga xam ne maa ngi jeegul maa ngi des na nga naan ko waxi sëñ Tuubaa waxi làmb waaye non mais non